TV télé askan wi nañ leen ko ñaanal ndax sunu njëriñ la. mbokk yi alhamdulilah ci seen deuxième partie émission bi fa tabarakallahu ñu ngi leen di si gërëm bu baax ci teewlu bi di leen ñaanal yàlla lépp li nga xam ne jóge ni fii jaaree ci yéen jaaree ko ci Alboucheyfi TV ñu ngi ñaan yàlla mu doon loo xam ne day njëriñ waaye Alboucheyfi TV dafa ñëw ngir yéen waaye ngir di dalal borom xam-xam yu mel nii xam yonent bi waaye xam nitu diine yi waaye xamit jamono nu muy doxee fa tabarakallah waaye mbokk yi Seydina Ali Albar 79 waaw Albar 79 Albar 79 Albar 79 waaw ñëwal Albar 79 nekk une agence de voyage la. une agence de voyage. agence de voyage la. mais si liy yëngu mooy aji ma. est-ce que. mooy aj gi dañuy def umra. dañuy dem Fès. te réew mi ñoo fi gën a kii nag. macha allah non naa la xamal gis nga liggéey dañ koy teg ci ragal yàlla. waaw. parce que liggéey dañ koy teg ci njub. liggéey dañ koy teg ci pas-pas. am conviction. ak détermination. dëgg la te loolu li ma la wax yëpp moo ñëwee dañ koy fekk ci Albar 79. waaw seen liggéey dañ ko teg ci ragal yàlla. teg ko ci njub. teg ko ci dëggu. teg ko ci pas-pas ba képp koo xam ne ñëw nga ànd ak agence bii ñuy dem ak yow ci li nga xam ne mooy sa farata. bi nga xam ne mooy sa juróomi ponkali l'islam mooy aji. boo ñibbisee da nga wax Albar jërëjëf. nekkul loo xam ne arab dafa ne yaa ayyuhal mutaghalli ghayra simati ahsir fa laysa wujuda aynaka la tey bëri na ñoo xam ne tey dañuy ànd ak Albar. dem Màkka mais bu ñu ñëwee ñooy gërëm Albar. parce que dañuy ànd ak ndaw su baax suñ directrice. directrice bi jigéen la. est-ce que. jigéen gu mën góor. allahu akbar. jigéen goo xam ne jaam ko te yàlla. est-ce que. jigéen goo xam ne mbaaxam ak bëggeelam Seydina Muhammad dimension bi kenn mënu ko wax. waaye jigéen joo xam ne ko xam doomu aadama da lay xoolal wallahi al azim da ngay ànd ak moom dem Makka boo nekkee mag day mel ni yow baayam la rek. wala boo nekkee mère day mel ni yaayam la. mu ngi bës. mu ngi lay dàmp. lu ne parce que da ciy ut jaamu yàlla. final bi kooku moom mooy. koo koy soxna Aji Fatou Gueye. soxna Aji. Fatou Gueye. est-ce que nga yéen la mais nag. est-ce que. Alaaji Moodu jigéen mooy baay mooy maama. kooku fu mu jaar. ki nga xam ne moom laa wax taqiyun naqiyun alimun abid karimun. ay jikkoom la fi woon. maam ji nekkoon. jikkoom mooy borom Thiès. jikko ji nekkoon ci bokkoon ci wàllu yàlla yoo xam ne. loolu dimension kenn mënu ko wax. am yaay ju baax. est-ce que. mooy suñu yaay Maguette jigéen. suñu yaay ju tedd. yaay ju baax yaay joo xam ne koy xool bëgg ko. est-ce que. ngir lan alquran. ngir lan Seydina Muhammad ngir lan xam ne mooy kan. nekk doomu ju baax ñooñu seen maam. tey kooku mooy directrice bi. muy soxna Aji Fatou Gueye. ànd ak ñun si liggéey bi juróom-ñaari at. ñu ngi di yóbbu nit ñi Màkka. moom ci dem Màkka ak umra ak. Fès bi yooyu yëpp la ñuy yëm. yëpp la ñuy def. incha allah fu ne instant bi 2025 bi. ñun feesal nañ. est-ce que. fu ne instant inscription 2026 yi ubbi nañ ko. allahu akbar kooku day wan ne liggéey bu set. non macha allah maanaam Albar boo ñëwee. nekkul lu ñu bëgg tey mais tey da ngay ñëw rek wallahi ajib suñuy clients yi nga xam ne ñoom nañu àndaloon. tey ñooy uti ñu ay clients. parce que gis nga liggéey bu rafet dafa am solo. liggéey bu jaar yoon dafa am solo. te Albar boo ñëwee si ñoom da ngay xam ne ku gis nen da ngay xam ne nen a ngi nii. parce que loo xam ne yow def ko juróom-ñaari at. te mosoo dégg. lenn lu dul macha allah. parce que ñun suñu mbir si ñett lañ ko taxawal. mooy fidélité spirituelle respect des traditions et de la foi. kooku nag mooy tënku ci ragal yàlla. kooku moom. mooy tënku ci ragal yàlla mooy lépp. excellence service haut de gamme et attention aux détails. est-ce que. troisième bi engagement. mooy accompagnement. est-ce que. personnalisé à chaque étape. ba pare Albar boo ñëwee. am na tey guide yi ñi nga xam ne tey mooy équipe ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ. waaw est-ce que da ci am solo borom xam-xam. ñoo xam-xam yow tey da ngay dem voyage bi sa billet. transport. lépp Albar ñoo la koy seet. benn nga dem. da ngay nekk ci hôtel 5 étoiles. est-ce que. boo xam ne soriwul ak Kaaba ci. déedéet soriwul kay 5 étoiles kay macha allah. deuxième buffet international.
buffet international kay am lekk boo bëgg incha allah boo fa demee moom fa dañ lay toppatoo macha allah rabbi ba xam ne yow da ngay boo demee Màkka ren sax da ngay yàkkamtiwaat bu déwénee pour nga dem Màkka. mbokk yi yéen ñi seetaan si Alboucheyri TV ku ci bëgg a dem Màkka wala bëgg a dem Umra wala dem Fas na nga jokkoo ak waa Albar 79 Seydina Aline mi ci membre yi la bokk ku yor numéro am Aline yan numéro. waaw numéro mun nga oote 77 707. 52. 77. 707. waaw 52. 77. wala 77. waaw 782. 14 31 mooy sama numéro. 77. waaw 782. 14 31. kon mbokk yi mu ngi noonu numéro yaa ngi noonu. koo xam ne intéressé wu na rek ci Albar 79 wala dem bëgg a dem Makka wala Fès wala dem Umra kon numéro yaa ngi noonu ngeen jël ko Aline. gis nga mu ngi nii mooy da ngay am billet d'avion. visa, assurance, assistance administrative, encadrement de qualité, formation de parrain, du pèlerin, hébergement, hôtel, restaurant, 5 litres Zamzam à offert. Allahu akbar. Visite des lieux saints et historiques. Mekk ak Médine. Aline comme joxe nañ numéro yi. waaw. Albar moom régal naa. 2026 léegi mu fay. te dama Aline dama bëgg dama lay waxaat dama bëgg nag Albar dégg la dégg la rek dama bëgg waaw am nañ umra waaw te damaa bëgg umra bi nag waa Alboucheyri TV ngeen ànd ak ñun dañuy ànd ak yéen dañuy ànd ak yéen le 15 juillet ba 10 août mooy xam nga umra ñun ñooy dem colonie de vacances la est-ce que xale yu am 7 ans ba 17 ans est-ce que macha allah dañ ko boole ak ay mag képp ku bëgg a dem tamit si oro boobu ñu ànd ak ñun est-ce que incha allah rabbi kon mbokk yi mu ngi noonu jeex na umra baa ngi noonu tamit macha allah waaye Seydina Aline dafa am actualité bu xew fii ci kaw la mooy gàmmu Serigne Bécaye Maodo Serigne Bécaye Maodo Kounta jàmbaar la woon fu bokkoon ci miftaahu sirrillahi ahlil widaadi fa humu naaju sanaahu naylu rasaadi Serigne Bécaye Maodo allahu akbar humul ayatul kubra liman raama wasluhu humul ni'matul asma li kulli ibadi Serigne Bécaye Maodo Kounta humul rahmatur rahmani li kulli maqali yunaalu biha aribul axfari muradi Serigne Bécaye Maodo Kounta Kounta la woon Kounta pire te xam lu gën a neex mooy jukko ja maamam Cheikh Sidi Mokhtar Kounta dafa am wax ci wax Serigne Bécaye Maodo déggoon mooy man taabat unsuruhu taabat faqaatuhu wa xaysuma xalla marbaa jazali askan bu baax boo ca bokkee da nga yor jukko ju baax ba foo mën a dem ñu naw la ngir askan bu baax bi nga bokk Serigne Bécaye Maodo Kounta boo ko xoolee nga xam ne Kounta pire la. am na benn taalibeem bu ma dégg mu ne suñ ko commencé na wax ne yonent bi mooy sa maam mu ne waaw loolu am na waaye nag ma doon na ko ci jikko moom. jikko moom jeex na wax na ko man ànd nañ ma ak moom. est-ce que ñu wax mu wax na ko. Allah te dama Aline bul di dox mukk di dem di yàq temps ma ne ko sëñ bi Bécaye lan mooy yàq temps mu ne di dox te doo julli seen ci yàlla Muhammad sallallahu akbar allahumma salli xoolal niveau gi mu amoon si maamam Seydina Muhammad moo taqiyun la booy xool sëriñ saykun taqiyun booy xool sëriñ bu ragal yàlla boo gisee sëñ Bécaye Maodo jox ko loxo est-ce que dëgg la saykun taqiyun naqiyun sëñ Bécaye Maodo karimun alimun abidun zuhdun sadiqun loo ko wax rek Serigne Bécaye Maodo yeeyoo na ku tedd la ku jub la ku dëdd woon àdduna la ku doyloo woon la ku tabe la woon waaye koo xam ne pusoom la yoon di ñëw waaw loolu de moom yëpp ko seede wallahi góor googu ku baaxoon la gàmmu gi ñu ngi ko jàppale 17 le 17 mooy gàmmu gi képp koo xam ne sama soppe nga képp koo xam ne sopp nga Seydina Muhammad gàmmu gi ñu ngi lay xaar ndax nag gàmmu yëpp ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax moom kenn ñoru ko woon mooy rasulillah sallallahu alayhi wa sallam boo doon tagg yonent yàlla Muhammad da ngay xool kanam gi sax da ngay xam ne gis xaar gi mu nekk est-ce que yàlla nañu ko yàlla fayal ndax nag dafa ñëw bétuwaar leeral bétuwaar leeral na ko de est-ce que Cheikh Suma Taala fa ne qawmun ida nazalu bila tatazaxrufan wa tabaxaja li qudumihim tatriban mu ne Kounta mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw ci dëkk fekk fi lëndëm dàq lëndëm indi leer Serigne Bécaye Maodo déggoon na wax Cheikh Suma Taala jërëjëf Fall waaye dàq bekkoor indi naataange waaye ku ñëw bétuwaar xam ne bétuwaar mbokk yi rendez-vous le 17 mai 2025 ca abattoir Ndangaan ku bëgg a dégg Seydina Alioune Fall waxtaan bi suite bi ndax nañ fa amal ay plateau yu spécial ci gàmmu gi ci jouru gàmmu gi ci Serigne Bécaye Maodo incha allah bu ko defee dinañ ko fexe ñaan ko ba mën ko dalal foofu mu mottali ñu waxtaan bi
lu ñu cëraloon ci waxtu bi jot na Seydina Ali lay tàggatoo ak ñun. xanaa di ñaanal waa sa al bu Seydi TV. seen liggéey macha allah. àddina il faut être nga am détermination. te yaa ngi ci. est-ce que Abdourahmane yow da nga baax. alhamdulilah da nga baax woyof wàccee sa bopp. bëgg ñëpp. est-ce que mbaax ngay wër. mbaax ngay xencu. est-ce que tey lii. ku ko gis nga xam ne. pas-pas la rek. est-ce que ak bëgg lu baax. kon ñu ngi ñaan yàlla. fépp foo xam ne média àgg na fa. amiin yàlla na fi Al Bouchayri TV. amiin yaa rabbi amiin amiin ci darajay Seydina Muhammad. sallallahu waaye ci barki turandoo bi. alayhi ndax turandoo bi nag dafa bokkoon ci wàllu yàlla yu ponkale. est-ce que ca góoru yàlla yu ponkale. bu ñu demee ba danañ ci waxtaan parce que am na xasida yu bëri yoo xam ne. mu ngi ci man. est-ce que yoo xam ne incha allah. incha allah moom spécial lay doon. incha allah lay doon macha allah dégg nañu bu baax. barakallah kon mbokk yi ñu doon suivre cette émission maa ngi noonu ganu nabi doon Seydina Alioune Sall turandoo Seydina Alioune karamallahu wajhahu kooku moo doon waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam borom jaasi bi waaye moom it jaasi mu ngi ko yor ci xasida yonent sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen ku laal yonent wala nga laal alquran rek mu dal ci sa kaw dégg ngeen actualité boobu joxe kon message boobu yàlla na ko ñëpp dégg mbokk yi xaqa qadri wal miqdaari azim Al Bouchayri TV wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh